Salam alaikum, salam alaikum. Mbok bi prot ma ngi leen di déggé, ma ngi leen di ziar, di leen jox seen waccu way bu baax baax baax. Ki nak dama expliquer ni ben way la dafa di geej 10 ans mu ñibi ci di doxé ni papa ji nako mais dam ni la li ban façon dox la mu nako non ci fié papa dama yagg ci geej bi dox bi papa bi nako bu ma sonal man kañ la taxé mu nako mo jitu sama juddu mu nako est ce dag ma gis may dox ben dag ma gis may dox ben dox ci dam sama non dox do ba lolu mo ci wal mo fekke la demba dama dem hôpital sama municipal yow ben malade ben pa dafa jabet pay bu mu jabate dañu dag loxo bi nekete leewal baxna deede ma ngi won dagge loxo bi 3e bi mu meuna nan ci aduna bu mu juddo ba tay yepp do tuugu ne fa salam